abali gët fu ko neex rek ngay xool soo ko bañee wallaay safaan di nga layal say kàddoo nu ñu waroo ni nga yore lu ñëpp bokk bëggee góor mag ana lu dal suñu askan góor gi loo ma laaj góor yow xanaa nopp yi neexatul dama la laaj ana lu dal suñu askan bi dafa jëm ci yoonu sang ñu toog ne ci at yi di dem nit a ngi dox niroo kiram la muy laajte mooy fa muy mujjee ma ñu nangoo ni dañu réeroon si la ñu waroon a wari yoon waa wa ñu dëppee naam ndaw ñi bañu ñoo baax waaye dañoo gisul mag bu leen woon njub wax nga dëgg góor gi waaye fa ndox daan tax ba tey boo fa demee fekk faw tep góor mag fu bari soo fa demee fekk seen bàq ba wow na bu yàgg won nañu ginnaaw jikkooy baay ya ak maam ya góor mag ana mbaax ana njub ana ngor ana fulla ana jomb ana fayda góor gi loo xam ci mag yoo xamante ni lenn ci jikko yi nga fi lim yoruñu ko boo leen gisee ñoo ngi daw ci ginnaaw àdduna ak nguur ba mel ni nguur doo nga mën a jagal mbir yooyu ñu yóotu at yi ñu weesu ndaw ñu bari seeni bakkan rot na fi takk der yee ngi suqi fetal ci kaw askan wi li mu baree ngi ci kaso yi dara waralu ko lu dul faruma ak yow ndaw ñaa ngay jënd bàmmeel ci géej gi ñenn ñi wan ginnaaw seeni njaboot gaddaay góor gi lii duñ ci wax suñu nattoo ngi door ca bu ñu jëlee ñu gën a yees ci suñu askan jiital leen ay weteñ dëgg coo ñoo nekk di ñu jiite te njiit yooyu ngay wax góor gi ay tubaab lañ gën a jox bopp askan wi leen fal tey koo ci gis moo ngay mel ni du lakk sax lakk réew mi cam ñun ay aji ngëm leen ñun dañoo gëm diine te ñooñu boo leen xoolee xam ne seen jëf yi waroon na lool ak diine gis fi suñu maam bàyyi góor gi bakkan du mbaam waaye ku ko tëw wàcc mu wàññeetu la dëgg la may ma loxo góor gi lu ñuul lii may seen muy ñëw ñemewuma ko am naa njàqare lool ci suñu ëllëg dëgg la góor mag gis nga deretu bopp du mooy mukk mbaggal borom te nag lu waay rendi yàgg say yoxo lay naaj te it ma dolli la lii naanuk yuur waaw su yeggee sa dokk la faxas ko jot na dëgg la góor gi réew moo xam ni dañoo ginnaawal dëgg jël fen teg ci kawam skay dañuy alku te lamiñ waxul dëgg wax fen suñu tekkaaral gi ngi ñuy muucu kersaa ngi ñuy rey ndaw yi di ñu xool góor gi luñ leen di wax
ki la abali gët fu ko neex rek ngay xool soo ko bañee wallaay safaan di nga layal say kàddoo nu ñu waroo ni nga yore lu ñëpp bokk bëggee ki lay wàllu ci penal din balayam la ca biiroo yaa koy yëgee at yi di dem nit a ngi dox niroo kiram la muy laajte